waye lo jël bay rampira cheikh amadou yalla la excellent buñu jël bu wéssé laaj leen soxla mu rampira waye lu wéssé tak ñu ngi bindu bi lu waaj la jox le ko dama ne malaki ci wi la soxla cheikh malaki nga lo de comment sax ñu waye nak ñu dem laaj sun borom ma gën le xam nañ leen tontu yalla wax da ci gën dem leen malaki dem nako amna ku fa ñew ko xamne ki den laaj ci bi lepp la soxla cheikh malaka ne ma yalla ne ko sun borom ne malaka ko ko rek moma gëna xam ñu jaarum moma gëna xam ci ñu jaar ndax ña fa jaarum bu ñu xamoon loolu lacc yam yoyé do la té bi té ñaan sey waré mo ko rabbi dafa ne ta sama loxo si dé ëlëk kum joxu ta añ joxu la réel joxu na nit na nga fa ndax ñu defal ñu ko nak ku defal ba rek wor do Neysa ko
Gracias.